ay ca mbokk yi amati mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee rek saa su ne di dalal ay ndaanaan di dalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis waaye ma dalal ci koo xamante ne nag sénégalais moom xam naa dinañ ni moom Sénégal Buzz 221 waaye fii këram la ndax it ni ma koy waxee rek suma xarit la suma frère la lu sénégalais yépp seede sama diggante ak moom ma toogaat ak moom rek bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité ci lu ne Pawlish Mbaye mon ami maa ngi lay bëgg. waaw maa ngi lay fay mon ami di la delloo sa wàccuwaay di la nuyu di nuyu sama xarit sama sëriñ. muy sama lépp muy soxna Aida muy sama yaay. muy ko baax soxna Aida mu Cheikh Béthio. maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu képp kuy cantaakoon di nuyu képp kuy cantaakul maa lay nuyu. di nuyu sama ku baax. ku mën a joxe teraanga. berdeel. waaw lu baax. di joxe raisin pomme ay ceebu yàpp. ceebu ndawal ceebu gileem lépp lay joxe. kon di ko nuyu di ko delloo njëkk mu si ne soxna Aida yal na fi yàlla bàyyi di nuyu. ñëpp waaw maa ngi nuyu Sénégalais yëpp nag di nuyu ñëpp. di nuyu mbokku téléspectateurs yëpp. mbokku téléspectateurs yi. yëpp yaa ngi maa ngi nuyu ñëpp yow la. ndeysaan mi ngi nuyu ñëpp di leen kontaane di am mbégte rek waaye comme ni ma ko waxee rek Pawlish tey dama bëgg ñu waxtaan ci ay actualité ci li nga xamante ne nag jot naa xew ci réew mi ak yeneen point yoo xamante ne ñëwagul sénégalais yu ngi koy waaj waaye bi ma ciy dooree moog yow rek mooy Miss Sénégal bi nga xamante ni tey coow li nga xamante ne dal na ko fan yi sénégalais yëpp ñu ngi koy nga xamante ni tey moom la Miss Sénégal bi dund ñu violé ko ci concours bi nga xamante ne ci la nekkoon ba jëlee ci ëmb en tant que sénégalais naka nga ko dundee loolu waaw mais ñi ko ëmbal laa war a xam ay lan lañ ay naar la ñuy wax ñoo leen ëmb mais nañ xool doom ji ba xam naar la wala ko ñuul la wala ko xees bu dee ko xees la naar yee ko ëmbal bu dee ko ñuul la nit ñuul ñee ko ëmbal un point un tir li laa ci mën a wax bu dee ñu xees la naar yee ko ëmbal bu dee ñuul la nit ñu ñuul ñee ko ëmbal te tamit nooy nekkee xale bu ndaw nekk ci àddina waaw war a dimbali sa yaay dimbali sa famille dimbali say lépp ñu lay violé te violé lu metti la bu dee xamoo dara nag waxuma la nga xam ñàkk xam dara de bu dee xam nga dara du metti dara ci yow day mel ne nga tëdd ni géej ndoxu géej di dugg sa yaram yi bu dee xamoo dara nag boo jugee waroo dox da nga war di raam parce que ba ndaw doon ndaw nga xam ne marto mënu koo génne xeer mënu koo génne li ko mën a génn moo nekk ci góor te suñu góor buy génn suñu borom da ciy def loo xam ne kon day def kontaaru paaka da koy bëtt waaye xeer mënu koo toj ndax ndaw la ndaw fi mu nekk dafa sori bu ko góor fexee ba xaj ko kon kii am na lu ñu ko def ci moom buñ ko joxul lu mu naan moo ko tey bu dee nu ko violé nu ko jox lu mu naan bu dee violé ñu ko moo ko tey parce que taat ni mu soree koo ko xajal du ko fa xajal la loolu leer laa la wax waaw parce que am na viol yoo xamante ne peut-être ay force lay doon am na yoo xamante ne dañ la ci mais mu yuxu mais la moo tax mënut a yuxu wala hôtel wala hôtel la wala waaw hôtel ci hôtel yi la ñuy nekk parce que miss moom boo demee tournée wala def yenn affaires yi moom ci hôtel ngay mën a def parce que fu mbooloo di daje la putain de merde yàq day ndaw rek yàq nañ ndaw laa yàq nañ ndaw bi ñu jàpp ci xate xale bi yàq ndaw xale bi xale bu ndaw ñu yàq ndawam bi te góor li tax góor a bon am na góor bu ñu xamee dara génn caw dañu mel ne dëmm bu gis yàpp waaw barki rasulullah dañu mel ne dëmm bu gis yàpp sa kër la ñuy wéeral di xool di la siiru jàpp la di la tëdd chaque jour loolu la ñu bañ ku am doom moom jàpp na ni cagga te okañ doo cagga bi laay góor a bon ku am doom da ngay gis ku ne nan kii am na doom doo amati valeur waaw boo amee fulla nag sa fulla yaa ko mel sa bopp mais valeur moom doo ko am sa vie li tax doo ko am sa vie image doom bi lay xool te xam nga ni yow da ngaa am valeur sa bopp mais góor moo lay ñàkkaloo valeur li tax góor di la ñàkkaloo valeur image doom bi la lay gis nit ki mën na am doom te du bon ci àddina nit ki mën na am doom gën a baax nit ki mën naa ñàkk am doom moo gën a bon kii bon ci àddina mooy gën a bon ci àddina parce que li tax du am doom heure boo defee rapport mu naan plus lendemain yàq ko heure te nit ñi dañuy comparé waa ku am doom ku baax la ki ñàkk doom ku ko gën a bon caat na parce que li muy def doo ko xam mais góor a gën a bon caat na parce que ku am doom tey billaay wallahi ñi ngi mel ne dëmb gi jàpp koñ ba ko leer na ma ne koñ ba ñi ngi gaari oto di ko xaar rek bu génnee waaw moom nag mooy vigilant pour dimbali yaayam jàppale yaayam xam moom li mu doon xam ne lii nii ñu ko def du dara suñu borom moo ko jaar la ci moom mais ñu ko def nañ lu ñaaw xale bi ñu jàpp ndawam bi caqat putain de caqati putain de caqi ndaw putain de caqi virginité te caka ndaw yàq nañ ndawam bi xale bu ndaw ñu yàq ndawam bi xale bu ndaw a ndaw ñi ko def ñu ñoo def mais nag dañuy jël dañuy yóbbu doom bi hôpital parce que hôpital yi ñi nekk fii hôpital Dantec dafa aay principal dafa aay Roi Bourrier ñoom danoo aay Dominique danoo aay Dantec danoo aay ñu jël doom bi yóbbu ko Modogami dinañ xam ko ku jur doom ji barke alxuraanu karim Modogami bu ñu jógee Modogami bu ñu defee test dañuy xam ko am doom ki kon moo jur doom loolu lépp parce que tubaab moo tax li tax tubaab du dof
doom ji ngay jël yóbbu ko mu koy hôpital bu ñu defee test bu ñu defee monogamie dinañ xam kon moo jur doom bi waaye jur doom nii kenn mais yaayam dafa intelligent parce que yaayam dafa jàng yaay nga baal ma sama yaay nga parce que bëtu yaay laa lay xoolee sa doom ji bul bàyyi mu seet lii ñu ko def dafa ñaaw jëlal doom ji ànd ak moom ñu def yóbbu ko monogamie ñu xool kan moo jur doom ji parce que juumoo fan nga wax nga ne monogamie yow est-ce que juumoo monogamie waaw mais luy jiw am bu jiyee doom yóbbu ko principal wala roi bu dee wala Dantec ñu dem xool yóbbu ko ñu xool wala kii Philippe Senghor ñu yóbbu doom ji yóbbu ko xool def ko monogamie ñu xool kan moo jur doom ji mais parce que jël doomu jaan bi ndaw ni mu mel ak ni ndaw mel ci doom bi yaayam am na wujju bu dee am na wujju sax wujjam da ko xeeb ay rakkam yu jigéen bu dee am ay xarit sax ay rakkam dina xeeb sama xarit bugguma yenn ñu naan xaritu El Hadj bi lii muy wax xam naa dangaa juum rek ci wax ji mais du monogamie test ADN la ñuy def quoi waaw benn la rek ñu yóbbu ko test ADN waaw mais loolu la mais boo monogamie kay pour ñuy sëy la war a benn lu garaaw rek monogamie test ADN sama bàyyi lañ koy essayer comprendre àdduna boo ci nekkee xale bu ndaw nekk ci àddinaam naar nga xam ne moo gën a caga ci àddina naar bu dee naar yee ko def nag am na sax Sénégal yu gën a caga naar am na de bu comparé de parce que xanaa xaw a wér kenn mënu ko muñ tar kenn mënu ko muñ muy naara kii Burkina Faso kii Jampe yeeg mais Pawlish naka nga gisee tey ci explication bi nga xamante ne xale bu jigéen bi def na ko ci bu ñu paree seeni spectacle ak yooyu noonu ñu leen yóbbu ak naar yi toog leen ngeen wéttali ñii ci biir ay néeg ak yooyu boo ko déggee ban jàngat nga ci xalaat lan nga ci xalaat waaw parce que man du ma ci mën a sori au fond du cœur parce que déjà xaw ma li tax mu naan dem leen wéttali ko xaw ma li tax mu xam parce que mënu ma cee sori man daal li tax may wax mooy lan xale bu jigéen bi na yaayam jóg parce que bu jógul affaire bi day niin en fait day jur doomu te li gën a bon ñu naan kan mooy papaam li gën a ñaaw te papaam a ngi toog di gis ni papaam a ngi toog xam na ko papaam a ngi toog naan kii de maa ko def lii léegi nag bu ko nit ñi jàppalewul xale bi day naax saay que àdduna mën na cee yàqu li tax àdduna mën na cee yàqu fu mu génn danaan kii papa jamul doom jamul bàyyi ngay tudd léegi bu dee yaayam nitu kersa la billaay wallahi àddunaam day yàqu parce que xaru sax mën na ca fekk te ñaan ma ko yàlla mu xaru mais xaru mooy la déjà mën na am na xaru xol boo xam ne da koy misère ba mu dee te kenn xam la parce que nga am sa doom yaakaar ko loolu xamul génn xamul dara ñu naq ko def ko lu ñaaw dafa bon waaye moom it dama ko xaw a mere ba mu ëmbee ci la waroon génn ne ëmbal nañ ma wala ba mu toogee 1 mois gisul 2020 ba 2021 waaw ba mu non loolu sax sori ba mu toogee 2 mois gisul sperme dafa war a toog ne yaay gisul sperme dafa war a toog ne yaay gisul ay règle waaw damaa jum dafa war a toog ne yaay man gisuma sama sperme yaayam ne ko yaay ñu xool yóbbu ñuy def ko monogamie ñu xool lan lu ko dal des fois xale yi day nëbbu seen yaay ba loolu waaw bari na si jigéen yoo xamante day ne nëbbu seen dañuy yaay def ba dafa pare ñëw di nëbbatu loolu des fois nit def la lu bon nga bañ koo nëbb sa yaay mu indi la ñaaw teex xale bi ñu yàq ndawam bi jàpp ndawam bi te ndaw yàq nañ ndaw xale bi waaye ñi ñoo caga waay ñi ñoo caga te wéer lañu mën a gis ak mannequin te mannequin bi dañ naan dafa ñaaw dañ naan dafa ñaaw lu ñu koy tooñ mi ngi nii ñaaw na ñu ëmbal nañ ko te suñu borom xam ne kii xam ne ñaaw ku rafet la yàq nañ àddinaam te sa àdduna yow boo muusee sa àdduna di yàqu parce que ki la def li topp ko ba xam lan la man billaay wallahi du ma ci bàyyi di ko jug sax du ma ci wax pour nit ñi xam ko nit ñi nañ ko dimbali parce que kii xale bu ndaw la tollagul fenn moo tax li tax ñu naan xale yi ñu maytu li tax rek doon war nañoo maytu ci àddina wallaahi ni taat soree bu la dorogewul bu xoolal bu jon koon ma ko leen sa Hercule ak Yolas bu ñëwoon pour laa ubbi sa taat non xoolal duñ jot sa taat parce que sa taat la képp gën a métti képp gën a xam nga ni képp gën a métti ubbeeku ubbeeku la ñu def ni képp gën a métti képp pour nit ubbi ko te xoolal xanaa xam rapport amul des fois nit ñoo naan dakaa violé mu yaa tay moo ko tay des fois nit dina di violé boo ubbee da nga ubbeeku xam ne da nga ubbeeku normal mais bu xoolal boo ubbeeku nga def li dem sa tànk police nga léppay tëjwaat nga ñu ubbi la nga defaat ni sa tànk léppay tëjwaat mënoo fexe ba loobi dugg mënoo fexe ba sa sul dugg mënut a nekk ci àddina mënut a nekk ci àddina kon xale jigéen ñi téye leen seen ndaw yi ngeen xam ne àddina yàggul àdduna dafa doy waar sagal leen seen yaay amul la juróom-ñeenti weer lu ndaw bu ko yàq ngeen bëgg a yàq xale bi àddunaam bi yàq ndaw yi mu génnee moom dootu defee ci àddinaam parce que yàq ne àddina dégg naa am na mi kenn jox ko ci dara loolu laa dégg waaw doom lañ ko ci jox avant tout waaw joxuñu ko dara jox ko ci doom waaw damaa dégg ay wax rek joxuñu ko dara jox nañ ko ci doom bu dee dañ ko violé def nañ lu ñaaw
mais est-ce que tamit loolu aussi taxul tamit ñu xoolaat bu baax li nga xamante ne aussi moo di taxawaayu Miss fii ci réew mi. man des fois parce que à chaque fois gis nañ yeneen Miss yu génn ñoom it di wax. man kaay ma xamal ñaar man musuma seetaan Miss Sénégal musuma leen seetaan sérieusement parce que ñoruñu ma sax ñoom parce que man du ma leen seetaan. affaire yu caaxaan la Miss moom des fois nit nekk këram tey mooy dàq Miss te du génn. xale yi di bëgg loolu bëgg lu leen gis xale yi tamit dañoo sopp télé lañ caméra lañ bëgg dañoo am complexe télé. télé ñi ciy liggéey amuñu dara liggéey kon télé li ñuy liggéey télé mayu leen xaalis de. dañuy kaay ci mbedd mi mayu leen dara de ñi liggéey télé amuñu dara de. waaye caméra lañ bëgg caméra tay monsieur le Thion bonjour chérie comment vous allez sur kii ñu ne ah Miss 2020 nga lag ak sa taaroo sew ak sa taaroo daw. bonjour parce que Miss Sénégal reprendre Sénégal ban sens la am ndax télé. ñu wane la benn yoon télé ci ngoon gi la lay wane télé gu bëccëg gi. guddi gi ñu wane la minuit mu jeex tàkk nga jeex tàkk loo ci amaat dara. loolu xam loo ci am. YouTube daal ngay seetaan sa bopp te YouTube yow yaa seetaan kenn du la kan am jot di seetaan Miss naan xool ñu di seetaan défilé dañuy doon am jot défilé. te bàyyi ma di wax waxee dof comme loolu neex laay wax chaque jour. kan mooy gis Pawlish di seetaan défilé. amuñu waaw dañuy waxtaan. waaw kenn du ko def moom wax dëgg yàlla. kan mooy gis Pawlish di seetaan ay défilé. kan mooy gis Lich di seetaan ay défilé déjà kon défilé déjà xale yi ñi ngi koy def ci loo xam ne amul sens mënuñu ci dem France mënuñu ci dem Europe suñu borom moo la mën a jagalee nga togg défilé sa biir néegu yaay défilé sa biir néegu yaay mën tawee sa balee sa yaay défilé la raxas sa yaay défilé la fombal sa yaay défilé la toggal sa yaay défilé parce que dox la péedi bi dox la rek raxas sa yaay du défilé togg añ du défilé dox du défilé raxas douche défilé añ du togg añ du défilé dem bi dama jëla sa yaay xool du défilé waaye défilé mu tawee su borom da lay suturaal ci li ngay défilé sa yaay dina sa yaay day kontaan romb sa yaay va-et-vient day neex romb sa yaay va-et-vient lu ko gën a neex défilé mu tawee su lool loolu yàlla da lay gis ci bég te ak ni nga koy rombee xam ne nga romb ko sa Marlboro wala nga romb ko sa sàngara wala nga romb ko sa sirine bu xasaw wala nga romb ko sa taadu ndox wala nga romb ko sa far loolu suñu borom waxuma laa défilé da lay ndélifee yàlla da lay rey fa force mais toogoo sa yaay di défilé di ko defal añ muy ndekki di ko defal xëdd muy xëdd di ko defal njogonal di ko defal petit déjeuner au xëdd petit déjeuner au reer défilé mën tawee su loolu sa yaay day kontaan défilé yàlla mën tawee loolu mën tawee su défilé waaye nag télé bi ñu nax la télé yi ñëw te télé yi billaahi wallahi télé yi am ngeen réew mi dëkk bi de lu yàq xale yi ñoo leen yàq dañ leen di nax ci télé leen yóbbu te boo paree dañ la yóbbu Paris soo paree dañ la yóbbu fii te du la yóbbu sax ñi moom télé yi sax dem ñu Paris déjà kon daf leen arrêté fex genre ngeen xam ñii di xale yóbbu xale yi ñu xam ñi muy yóbbu xale yi seen yaay tamit bañ a naïf sama doom lu muy dugg ci leen nañ lay dugg mais yaay damay dem défilé li xale yi bay défilé te duñ am dara de tur défilé rek génnaa télé luy télé mais lan mooy kii gàtt sa télé lan mooy télé ah man daal xale bi daal yal na ko yàlla sàmm rek te doom ji ngeen yóbbu ko ma dégam mi ñu xam koy papam un point attiré loolu laa ci na mun ma cee xóotal parce que suñu kër kenn défilé fil ñu ba fa gàtt en plus suñu waa kër dañoo ñaaw ñun xam ñu défilé jeex na waaw